Bag mooy sac. Package mooy lépp lu ma war a yóbbu rek package la. bu dee mën na dugg ci sac package la. bu dee mënul dugg ci sac package la. bu dee benn oto moo koy yóbbu package la. bu dee ñaari oto moo koy yóbbu package la. bu dee lu ñuy dugal ci poste package la. package mooy mbir mi ñuy yóbbu ci wàllu delivery wala lii def mbir mi ñuy yóbbu ci wàllu delivery soit muy kees ga muy xottu ga muy sac ga muy mbus ga waaye li ñu jënd ci li ko couvrir ci liñ ko dugal loolu mooy package ci wàllu delivery. Building mooy tabax. Immeuble mooy tabax. Street mooy mbedd. Stairs mooy ay escalier. Apartment mooy appartement. Doorbell mooy sonnerie bi nekk ci bunt bi ci porte bi. Box mooy kees. Customer mooy client bi. Phone case mooy abiyaasu téléphone maanaam loo xam ne mooy couvrir téléphone bi ci boppam wala nga ne mooy protège bi nga xam ne dañuy soxla ci téléphone bi. Elevator mooy ascenseur mooy yi nga xam ne da ngay bës rek mu yóbbu la ci kaw. Coworker mooy ki ma bokk ak même compagnie muy liggéey may liggéey. Wallet mooy lu ñuy def xaalis maanaam kalpe bi ñuy def xaalis. Gate mook door benn lañu. Gate mooy bunt bu mag bu rëy. Gate mooy nekk ci stade yi moom la ñuy wax mooy nekk tamit ci airport yi moom la ñuy jëfandikoo muy gate. Security guard mooy gardien koo xam ne dafay garde. Job mooy liggéey. yooyu mooy tur yi nga xam ne bu ñu xoolee ci texte bi dañu koy soxla pour mën la ko leeral nga xam ne yii ay jëf la maanaam yii ay tur la bokkul ak jëf yaa ngi ñëw. ñu dem ci verb yi nga xamante ne dañ koy soxla ci action yi nga xamante ni dañu koy def tamit ci wàllu delivery.